auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala xayri xalqillah. asalaamaaleykum Mbàkke sab géewe lay nuyoo ku réeréw turam nag Babacar moo réew turam mbokki groupe xam sa gént ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm ak xaalis di ñëw rek ci laaj yi nga xam ni moo fi teew donte léeg-léeg laaj yi yàgg fi sax ndax xataayu liggéey beeg jamono jeeg koor gi yëpp rek waaye ñu ngi leen di jaajëfal ci taaxirlu bi. waaleykum salaam. waa gént di xeex de wala ñu lay dóor wala yooyu rawatina ngay def bruit ba ñi nga nekkal di ko dégg nga xam ne am na jeexit loolu moom pexe yi noonu lay doon wala yu mel noonu bu fekkee nag comme bi nga koy def yow yaa mujj gañe loolu moom baax na mooy mujj nga ca mucc daal ca pexe yi waaye nag ku ñuy fexeel moom mucc kut xanaa gën a dolli kaaraangeeg ñaan ak sàkk sarax rek wala. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw loolu léeg-léeg muy dal nit ñi waaye du dara. comme ngeen delluwaat ci daara ja nga nekkoon wala kër gi nga nekk sax léeg-léeg bu fekkee ne kër cosaan la buñ ko tabaxee ñaare boo koy gént nam njëkkoon mel nga koy gis waaye loolu moom du dara maanaam nit ki li ruuxam njëkk xam rek te miin ko loolu daf koy faral di gis waaye loolu moom amul solo maanaam la nga fay gis xëy na léeg-léeg mu am lu muy wax muy nekk la nga fa nekkee ak lañ la fay wax ak yooyu waaye jëmmi delluwaat gi ak nekkaat gi moom amul benn kii moom. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa gént nekk ci mbooloo de bu dee mbooloom jàmm rek amul benn violence loolu moom lu baax la. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa gént sangu de baax na moom sangu moom lu baax la ci set moo xam ci bàkkaar wala ay lu nekk ci yaram cat ak feebar ak yooyu waaye gi mu def yaramu neen nag moom coow la bu dee mbooloo mu bëree bëri wala am marché wala yu mel noonu mën naa nekk bayre waaye bu dee ci ay kër wala ay quelques personnes nii moom yooyu moom lu ci bari ay wax lay doon wax yu ñuy wax ci yow daal moo xam tuuma wala mbamb wala yu mel noonu. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw bi ci jur de wàccu de moom lu baax la ci gént luy deñ la rek ci yaram wala nit ki lu mu lekk lu baaxut moo xam posen la wala tooke wala liggéey wala sa alal ju lewut wala lu war a génn daal wàcc moom bu ko nit ki def ci gént rek baax na wér gi yaram la. jëm mi geneen gént gi nag kooku dañ laa booleeg moom rek dañ ko wan sa mbir dégg nga melokaan moom la gisee bu baax la waaye li ci ëpp solo mooy sarax boobu ñu ko wan sarax bi moom na ko def te wax la ko yow tam nga def ko ndax boo ko defee dina baax. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa gént di jàng alxuraan de lu baax la nekk ci daara ñaar nag bu dee ku jaaran ci daara mën nay faral di dellu ci daara jëm ne woon di ko gént ak yooyu loolu moom léeg-léeg dara waaye bu dul loolu nag bu fekkee ku jaarut ci daara ma di gént loolu moom dañ koy soññi ngir mu jàng alxuraan ak nu mu ko mën a jàngee rek léegi bëgg a dóor géeg jiital géeg yooyu yëpp ëpp soññal rek ci nga jàng alxuraan gën koo fonk ak yooyu. waaleykum salaam wa rahmatullah. loolu de baaxut moom parce que yére yu bees baaxut ci gént rawatina nga xam daa faatu ba nga koy gis ci gént gi muy sa waay jur waaye nag daw gi nga koy daw moo war a may sens ndax bu ngeen nekkoon du baax te kon ànd nga ak moom du baax waaye nag comme yaa ngi ko doon daw ngay wut ab yére nga saraxe ko rek. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa gént ñu lay dàq de di la laaj dara loolu ñaare àndandoo dina ko def loolu nag ñaare bu amee rek sarax boo war a génn dina koy wane mel ni dafa am lu mu aajowoo ci yow gént di tuur ndox itam rab dina ko def am na ñoo xam sax da yegg ci buñ ko defee buñ géntee dem ci wane wala tuur ndox buñ yeewoo dañuy gis ne tuur nañ ndox fi ñu tëddoon waaye loolu moom lu ci ëpp rab moo koy def. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw loolu de ay pexe la xam nga fital moom baaxut ñu def la ko ba jam la rawatina ci loolu moom baaxut ay gàllankoor la li nga doon bëgg noonu itam te nga gént wax ko sëñ bi mu gàntal la loolu day wane ne rek loolu moom antoogut xanaa gën ci def ay ñaan ak néggandiku ba ci kanam. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa gént nit géntal la nga faatu nekk ci armée ñu lay gorde am na ñaari prix muy wàllum zahir ak baatin bu fekkee baatin la mooy ku faatu moom lu ñu ko defate rek mbugal lay doon wala maanaa lu mu defoon ci ñaawteef wala yu mel noonu léegi nag bu fekkee ku faatoogul la ñu géntal ko loolu ndimbal la mooy na bàyyiwaat xel ci ay jëfam bàyyiwaat xel ci dellu ginnaaw ci ñi nga xam te ne demee di àq wala yu mel wala yu muy def yu mu war a tuub ab soññee lay doon bu fekkee zahir nag moom loolu dafay dellu ci nit ñi mën a seen pexe ak wax ci bon ci ñuy wax ci nit ak yu mel noonu waaye gént faatu moom dara nekku ci nit ki nga géntal ko mu faatu wala moom mu gént faatu loolu gudd fan lañ koy tekkee waaye nag liñ koy def noonu ci faatu ga ak yóbbu gi ñu yóbbu ci armeel yeeg yooyu
moom loolu moom mooy baaxut daal ndax ay armeel moom nekk ci gént baaxut rawatina ñu lay def dara wallaahu a'lam. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa xeeti mala yooyu ndegment yi mooy yi nga xam dañuy fàddeeg yooyu gént leen moom xaw naa doy waar ci wàllum pexe yooyu boo géntee da ngay wut ndawal rek li nga xam ne moom la ñuy dund ñoom nga saraxe ko wut ndawal saraxe ko waaye ko bu fekkee raw na rek baax na waaye loolu moom xaw naa doy waar ci gént parce que xeet yooyu dañuy fàdde daal te ñaari bu géntee rek yaa ngi ci dansé waaye nag nekk ci dansé moom taxut maanaam teewul nga génn ci daal bu ko defee yooyu bu ñu la ko wane rek dañ lay avertir pour nga gën a bàyyi xel ci sa kaaraangeeg yooyu. waaleykum salaam. waa gént yéeg de moom lu baax la waaye mburu moom boo gisee rek sarax la nga saraxe waa taw de moom baax na taw moom xéewal la taw moom lu baax la. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw loolu de noonu jege ñaare la rek maanaam moo xam ne dañ lay soxore wala yu mel noonu que ay daal moom ñaari ko amul rek da ngay daal di gàllankooru ci dem da nga nag bu fekkee ni comme daal yi da nga koo jënd dëggantaan waaye nga gént ñu dagg ko waaye bi nga gis ni kenn dagg ko da ngay gën a bàyyi xel ci sa entourage bu fekkee nag jëndoo daal yi moom nga wut ay daal nga saraxe ko rek xam nga loolu pexe noonu la. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok Guèye ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di lay jaajëfal. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa laaj bi daf mel ni dafa leerul xam naa téléphone bi doon sonné wala dara ku ma ne enregistré waat rek ñu ñëw ci incha allah. waaw kii de laajam bi xaw naa gudd te itam leerul lool waaye liñ ci dégg rek mooy bu fekkee ni borom xaalis bi kon mi ngi dund ba noppi moom mu mel ni bi mu gisee xaalis bi da ko laaj ñeneen ñu ne ko dañ koy séddale mel ni ku faatu wala ku fi nekkut kon loolu njuumte la bu fekkee nag comme gént gi noonu la tëddee nga xam ne borom xaalis bi mi ngi dund waaye dafa gént gis xaalis bi ci ay yéreem ba noppi ñu séddale ko kon loolu sarax la boo xam daf koo ñeel boo xam ni ki nga xam ne mooy borom xaalis bi moom xaalis bi dañ koo war a saraxeel loolu dafa war a génne loolu sarax daal bu fekkee ku fi nekkut la mu yónnee ko ñu saraxeel ko bu fekkee nag koo xam dafa génn àdduna moom te mu gént lool ci moom benn dafa am ci lim bàyyi ginnaaw lu ñu war a yéwénal ci yéwénaluñ ko waaye loolu dafa mel ni comme mi ngi naan man daa mel ne borom xaalis bi laa war na laaj kon dafa mel ni mi ngi dund bu fekkee noonu la demee nag kon sarax la bu mu war a génne wallaahu. waaleykum salaam. waa jaan de ni muy feeñee ci gént dafa bari ay façon waaye lu ci bari nag rab moo koy def rab waaw waaye bu fekkee jaan daa jékki-jékki màtt la rek loolu moom doom lañ koy tekki bu fekkee da nga ko gis ci àll bi nag moom mu mel ni loolu xaw a sonal wala yooyu loolu mbirum àndandoo moo koy def. waaw julli de moom dafay tegtale diine nit ki wala àdduna léegi nag bu julli gi jaaree yoon dafay wane ne bu dee lu muy liggéeyante mën naa jaar yoon bu dee diine mi tam mën naa mi ngi koy teg ci yoon bu fekkee julli gi day jaxasoo nag wala jaarul yoon kooku war naa xoolaat diineem wala bu dee lu muy liggéeyante mën naa am jafe-jafe bu fekkee ne daa am ku ñëw taxaw fi imam bi doon taxaw jiite te warut a jiite ne day nuyoo loolu moom mooy koo xam ne dafay doxal responsabilité yoo xam ne du ay responsabilité wala koo xam day ñëw di def loo xam ne def loo wuñ ko wala muy jiite loo xam ne jiitu loo wuñ ko wala yu mel noonu daal misaal moom lay misaal la waaw julli de moom dafay tegtale diine nit ki wala àdduna léegi nag bu julli gi jaaree yoon dafay wane ne bu dee lu muy liggéeyante mën naa jaar yoon bu dee diine mi tam mën naa mi ngi koy teg ci yoon bu fekkee julli gi day jaxasoo nag wala jaarul yoon kooku war naa xoolaat diineem wala bu dee lu muy liggéeyante mën naa am jafe-jafe bu fekkee ne daa am ku ñëw taxaw fi imam bi doon taxaw jiite te warut a jiite ne day nuyoo loolu moom mooy koo xam ne dafay doxal responsabilité yoo xam ne du ay responsabilité wala koo xam day ñëw di def loo xam ne def loo wuñ ko wala muy jiite loo xam ne jiitu loo wuñ ko wala yu mel noonu daal misaal moom lay misaal waaw géntu dugg sareet day bari na ay yu muy wane waaye bu fekkee ne dëkk bi nga nekk dafa am ay sareet yu transport comme fu mel ne Touba nga xam ni sareet yi ñu dem ko ñëw loolu moom mën na nekk rek kam xatara comme noonu waaye bu fekkee ne du kuy faral di dugg sareet lu bari donte dëkk bi nekk sax sareet rek waaye moom du kuy faral di dugg ci ay sareet lu bari loolu taxawaayu soxna lay taxawee maanaam sëy wala yu mel noonu bu fekkee yaay dawal bu fekkee dawaloo nag sëy boo doon dara lay doon rek loo xam ne ñu koy lijjanti wala bu ñu koy def di ko fekkee waaye fekkee mujj na dem rek mbooloo mi lañ bari mujj na àgg fa mu jëm loolu lu baax la wala wax la waaw géntu dugg sareet day bari na ay
yu muy wane waaye bu fekkee ni dëkk bi nga nekk dafa am ay sareet yu transport comme fu mel ne Touba nga xam ni sareet yi ñu dem ko ñëw loolu moom mën na nekk rek kam xatara comme noonu waaye bu fekkee ne du kuy faral di dugg sareet lu bari donte dëkk bi nekk sax sareet rek waaye moom du kuy faral di dugg ci ay sareet lu bari loolu taxawaayu soxna lay taxawee maanaam sëy wala yu mel noonu bu fekkee yaay dawal bu fekkee dawaloo nag moom sëy boo doon dara lay doon rek loo xam ne ñu koy lijjanti wala bu ñu koy def di ko fekki waaye fekkee mujj na dem rek mbooloo mi luñ bari bari mujj na àgg fa mu jëm loolu lu baax la wala wax la. waaleykum salaam waa gént nekk ci woon ak mel ni nit ñi dañ dafay fekk wala yu mel noonu de loolu rab dina ko def comme nit ki ni muy génte di sëy wala yu mel noonu wala ngay gént di def yaramu neen wala yooyu dañuy def lu mel noonu maanaam mel na nga nekk ci woon bi maanaam saa boo fa nee rek fi nga nekk nit ñi day mel daal da ngay nekk ci biti daal maanaam nit koo xam ne itam ay secret maanaam daf koy waxtaanee ñoo xam dañ koy génn ci biti itam dina ko def nga xam ni dafa am ñoo xam na nga leen di wóol di waxtaan ak ñoom jàpp ne ngay waxtaan ak ñoom ci ñoom la yem comme li ñuy wax yow kese laa ko wax fekk moom itam am na keneen koo xam day jàpp moom kese la ko wax muy tas nga xam ne nit ñi ngi xam say awra daal mooy yi ngay nëbb awra mooy lu ñu nëbb rek waaw léegi nag nit ki li muy nëbb léeg-léeg mooy génn ci biti moo tax mu koy misaale noonu mel ni nit ki maanaam awraam li nga xam ne bëggut kenn gis ko bu ko gisee rek kenn gisee amul lu ko gënal maanaam mu gis ne nit ñi ngi ci teg bët loolu mooy ko xam ne ay secret day génn ci biti rek waaw léegi nag gént di dóor sa doom loolu am na ay tegtal léeg-léeg li mu njëkk a wax dina ko def rab nit ki gént di xeex wala di dóor koo xam waru koo dóor di dóor doomam wala muy dóor waajuram wala boog mu nekk bu fekkee da ngay faral di dóor say doom lu bëree bëri tam nga def attention parce que yaakaar daa faat noonu ba nga tiit maanaam avertissement la sa nit boo koy dóoree loo ko mere wala lu mu def boo ko dóoree bu faatoo di nga nekk ci problème léegi itam loolu mën na nekk avertissement waa jëmmi ay takkaay nag moom maanaam dafay nekk gànjar daal dafay nekk maanaam daraja comme jaaro wala bu dee góor bu takkee ab jaaro day nekk nguur wala ak yëkkati ko bu dee jigéen tam ay takkaayam mooy gànjaram mooy li koy darajaal kon nit ki bu la joxee ay takkaayam la dafay wane ni maanaam ku la yéene jàmm la beneen bi jës tam ki nga xam ne da laa jubóowut ak moom ba noppi ngay gént ngeen di wax léeg-léeg nit ñaari nit danañ bàyyante mel ne jubóowuñ te fekk agul ci seen xol comme dañoo ñàkk a déggoo rek ci ay kàddu ba ku ne téye boppam waaye téewut ci xolam moom jàppalu la dara jàmm la yéene léegi nag mooy tax ngay gis ni léegi ci dëggantaan moom jàmm la yéene moo tax ngay gis ne maanaam yéen a ngi wax ak yéen a ngi waxtaan yéen a ngi nekk ci jàmm loolu nag day tegtale ni maanaam ci juboo rek ngeen di mujj rombante gi nii da nga koy romb rek ngir am fulla moom itam mu romb la ngir am fulla fas kanamam naan du ma ko njëkk a tudd kii naan du ma ko njëkk a tudd loolu jëkkër ak jabar sax dañ koy def léegi-léegi di tongante te fekk ni li ñuy def aguleen fenn kenn ku ne day jéem a yar moroomam waaw waaleykum salaam waaw ak lakk day tàkk-tàkk yooyu xeet yooyu coow lay tekki fekkee dañ caa lakk nag day ni coow daa këpp sa kaw kon daa dal sa kaw daal boo defee nag da ngay sàkk sarax te ñaan yàlla mu musal la ci ay coow yu mel noonu parce que toog ci barab mel ni barab mat laa bi moo tàkk sa kaw ci yére yi tàkk loolu kon day war ni coow lu dal sa kaw la rek parce que tàkk-tàkk moom li ci baax rek mooy tàkk-tàkk lu ñuy toggee wala loo xam day néet wala yu mel noonu da yooyu sax dafa am jamono yu muy baax yu dul baax waaye lakk moom baaxut ci buñu fànn waaw waaleykum salaam jàpp de lu baax la moom jàpp ak sangoog yooyu lu baax ci wér-gu-yaram la kon gént di ko def moom lu baax la fekk naa génn sa waajur di jàpp fekkee njàpp mi baax na rek comme njàpp mi jàpp na ba mu àgg moom loolu lu baax la léegi nag li nga ko ci dimbalee mu nga jox koy daal wala nga defal ko dara loolu maanaam jàppale ko koy jàppale ci dara lay doon rek waaleykum salaam wa rahmatullah waa gént ko waaw président di jàll ngay jàll ñu dóor la dafay mel ni koo xam dafa jaar fu mu warta jaar rek comme xotti war mooy di daal xam nga président dañuy bokk ci buy jàll ñëpp taxaw ak yu mel noonu léegi nag loolu mën naa nekk saayir waaye mën naa nekk tam ci baatin comme ci misaal niñ koy misaal nit koo xam ne nitu yàlla koo xam ne këram dañ koy ormal duñ fa dugal ay daal wala kenn du fa duggeen nangam wala yu mel noonu maanaam nag koo xam ne dafa jaar fu mu warta jaar wala mu dugal ci biir juma wala jàkk ay daal wala yu mel noonu nga xam ni dafa xotti war may barab daal loolu mooy misaalum maanaam
président bi jàll ngay jàll ñu dóor la bal waaye nag comme faatuwoo ci rek diwaan nga alhamdulilah. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax ay kal boog yu mel noonu dañaari gént ñu lay song ak yooyu moom baaxut seytaane la waaw géntu welo nag moom defe naa neex daal comme ci waruwaay yi la bokk waaye dafa suufe daal mën na ci ngorole doon wala sëy waaye bu nekkee oto wala yooyu muy gën a neex dëru moom da nekk ngoro goo xam daanaka day bari ay jafe-jafe. waa julli moom lu baax la ci gént di julli lu baax la léegi nag lépp lu lay gàllankoor ba nga mën koo def loolu taxawaay seetaan lay taxaw wala noonu te julli gi day dellu ci mbirum diine wala mbirum àdduna léegi nag bu fekkee ni dañ laa topp rawatina di la tiré ay balak yooyu moom pexe noonu rek la. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw am neewoo de baaxut comme wax nañ la nag dañ koo liggéey loolu tam mën naa misaal ay def-def yu nekk ci yaramam waaye nag ku fekkee bënn na ko dara génne ci moom loolu bu doon tawat ju nekk ci yaram it mën naa génn loolu génn gi mën naa misaal génn gi daal waaye jëmmi comme wax nañ la dañ ko def la moom bu fekkee dara yëggu dara ci yaram it na bàyyi xel ci boppam. waaw bu fekkee nekk ci daara war a bindale ba noppi nangoo bindale loolu dafay tegtal rek ko xam ne ay responsabilité daf koy bàyyi dafa am lu mu war a def loo xam du ko waral daal lu mu war a def ba noppi def ko loolu mooy misaal moom moo xam ne kuy jàng la wala kuy jaay biti wala kuy def leneen lu mu mën a doon rek loolu mooy loolu bu fekkee nag ndox moom baax na ci gént moom. salaam waaw matu jànn lu ci bari moom doom lañ koy tekkee maanaam doom ñaari ku gént matt la fekkee. waaleykum salaam wa rahmatulah waaye si ndax ak yooyu doom ay rab la rek ñaare boo ko gisee rek say ànd lool dafa am lu ñuy laaj li ñu laaj ci sarax ay xeet si ndax ak yooyu nag bu la feeñoo noonu lu mel ne xeetu ndox soow wala ndox wala yu mel noonu daal wala bu fekkee ci gént gi gis nga ci benn ñam nga saraxal ko. waaleykum salaam wa rahmatulah waaw moto de di ko dawal waruwaay la rek comme fas ak oto yooyu xeetu ak ngoro la wala ab sëy waaye bu dee oto nag moo gën suy moto moom léegi day xaw a naqari daal comme day nekk sëy boo xam ne mën naa bañ a neex lool